salaamaaleykum mbokki internet yi bu Oxygène TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di jiital nuyoo bi si xalifa général kullu murit sëñ Muntaxa Mbàkke Balla di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér di siyaar xalifa général Baye Fall Cheikh Modou Amdi Mbenda Fall jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér mbokki internet yi gannaaw bi ñu leen nuyoo seen mbokk Ousseynou moo ñëw indiwaat leen tey lii si émission toolu sëriñ bi comme nañ ko jàllaloon bi passé rek toolu sëriñ bi moom yaatu na yaatuwaay boo xam ne nii lépp a ngi si te dara tax ko jóg lu dul fësal liggéey gi nga xam ne ni ki nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ëllëg di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ngi ko doon liggéeyal gën gi min def alayhi salaatu wasalaam bi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñu fas yéene si ànd ak suñu mbokku taalibe suñu jóoriñ suñu xarit suñu soppe di Seydina Mohamed Diakhoumpa ñu fas yéene see waxtaan nag si toolu sëñ bi ak liggéey sëñ bi gannaaw bu ñu siyaaree mbokki taalibe ak rawatina mbokki internet yi dañuy dalal suñu mbokku taalibe Seydina Mohamed Diakhoumpa mu nuyoo ko defee rek ñu wéyal liggéey bi kon sëñ Mohamed bisimilah ñu ngi lay nuyu. bismillah aoudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli wajahal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida barki Borom Tuuba. sëñ Ousseynou maa ngi nuyu bu baax di la ziyaara te di la bëgg bu baax te di la ndokkeel ci jataay bu am solo bi nga xamante ne si dara nga ñu ci te moom mooy toolu sëriñ bi di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi alxalifatul aam li tarixatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa am na ko yàlla may fanu gudd lool te wéral ko ba lépp lu naa liggéeyal ko maamam ju tedd ja Sëriñ Tuuba mu yeggalee ko comme ni mu ko bëggee ndax murid yëpp xam nañ ni ku am pas-pas la ku am jubluwaay wu sell la wi nga xamante ni si moom la maamu amoon te moom mooy maanaam yàkkali lislaam ak yoon yi nga xamante ne si moom la sëriñ bi xàlloon mu taaral ko taaral yi moo xamante ne si maanaam dana yëm jamono yàlla ko yàlla defal tawféexi mën ko yeggale incha allah rabbi di ziar ñëpp nag di bëgg ñëpp incha allah di la delloo kàddu gi comme del si waat ci noonu incha allah. ak sa Seydina Mohamed si dugg si bu am solo bi waaw gannaaw gañ la nuyoo dalal la dañuy ñëw si waanaam laaj ndax bu ñu nee toolu sëñ bi yaatu na te jar na tamit leeral rawatina suñu mbokku internet yi waaw bëgg nañ xam maanaam toolu sëñ bi maanaam nga faram-fàcceel ñu ko waaw nga tekk ñu toolu sëñ bi maanaam toolu sëñ bi nga faram-fàcceel ñu ko. macha allah sëñ Ousseynou xam nga toolu sëñ bi moom dafa yaatu maanaam dafa yaatu te dafa rëy ndax mooy diine ci boppam loolu nag liñ koy lay taayalee mooy li ci sëriñ bi indi ndax li gën a wér ci li nga xamante ne si jëmm di nga ko jàngale ci jëmm mooy li mu bindal boppam indi ko moom lislaam la defoon mu nekk toolam ndax lislaam bi jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ne làmbaay gis nga bur yàlla daal di ñaan ci barkeb jiil ne yàlla may safiu kulli jiili may xaadimu rasuli fi soodaani may ramu xarnu bi ani niiraani kon jàngale ne ci biir tënkin woowu nga xam ne si Muusaa Ka wax na ko ne moom mooy ramu xarnu bi moom mooy xaadim maanaam moom mooy liggéeyal yàlla ci maanaam mbindeefi mooy tinu leen ci lan la leen di tinoo moom mooy ci toolu lislaam moo tax mu taxiixal ko dëggal ko wax ne kandul kitaabu wal xadiisu wal adab la jamu fiddatin wala jamu dahab sama coffre-fort magasin yi nga xamante ne si tijji naa ko di ci yaxantoo moom mooy alquran ak sunna dajalewu ma wurus dajalewu ma xaalis kon ci li ñuy liggéeyee sëriñ bi jëmmi toolu sëriñ bi ci boppam moom maanaam buñ ko doon tuddee benn baat rek dañ naan mooy lislaam léegi nag ñu daal di ñëw ci yàkkali gi nag maanaam incha allah rabbi maanaam yaatal gi nag dafa am ay banqaas ay furoox
yoo xamante ni si dafa jàpp ci biir tool woowu noonu te moom mooy tarbiyee jëmm ji naka la ñuy defee ba jëmm ji baax li sëñ Moussa Ka waxoon ne ngir ramm xarnu bi ani niiraani maanaam nag léegi nag suñ bëggee jëmm ji ramm bu ëllëgatee mu bokk ci ñi nga xamante ni si dañuy tinowee fële dañuy defar jëmm ji léegi nag incha allah rabbi loolu mooy nekk maanaam biir tool bi ci boppam waaye daal tool bi daal jëmmi tool bi ci boppam moom mooy lislaam incha allah. ok macha allah Seydina Mohamed muy ay leeral yu am solo kon mbokk internet yi yéen a ko dégg ci tontu bu leer boobu noonu kon bi ñu jóg ci wàllu tool bi ndax ku xool jamono yi ñu toll nii mbokki taalibe yi ñoo ngi ci yoonu Xelcom bi di liggéeyal Serigne Saliou di ñaan suñu borom yokk leeral te tas ñu ci barkeem liggéeyu Xelcom bi bëgg nañ xam maanaam lan mooy sabab bi ak lu waral maanaam buñ ci sëñ bi wootee rek mbokki taalibe yi maanaam liñ jàppoon dañ koy bàyyi ba maanaam dem jublu ko bëgg nañ xam loolu tamit lan la. macha allah sëñ Ousseyn jëmmi Xelcom nag ci boppam mooy sëñ Bay Jaxate dafay wax ne murit bu nekkul fa sangam bay liggéey yaka daw demul àllal ba joxeetul laf ko xam lu mu doon xaw ma murit laay te xaw ma saari xëy na bu bon kon li mu lay jàngale foofu mooy ca démboon murit yi dañ daa def sëriñ bi da daan am tool woo xamante ni si man dañ ko daan taxawul sëriñ bi def googee sëriñ bi di ko defit tekkiwul ne sëriñ bi da cay wut ay koom kenn ku nekk xam ne ni Sëriñ Saliou moom tooli Xelcom yi wuti ca dara ngir jëriñ jëmm yi nag moom moo tax mu xàll àll bu toll noonu maanaam di fa bay jullit ñëpp nag alhamma damaa jéggi murit waaye jullit ñëpp ku fa ñëw tuur sa ñaq mu doon yiw ci yow bu ëllëgatee te it Xelcom googu ci boppam de defar na ku ne maanaam jëmmi Xelcom ci boppam defar na ku ne ndax Sëñ Saliou daana wax ne su ma wóoroon ne ma ñëpp ñëw nañ ci tool Xelcom gii bay fa nee na ma tëj tool yi kon leneen la maanaam waaye du utum koom ndax tey jii nii bu fekkoon ne utum koom rekk la yaakaar naa alhamdulilah lam fay bay moom maanaam dana ko ëpp sax nag lay wax waaye nag dafa am secret bu nekk ci biir ndax sëriñ bi dafay wax ne tuuba li abdin muridin saarixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati maanaam murid dafa mënta ñàkk mukk bi nga jébbaloo ba pare ci sëriñ bi ngay dem ci toolu sëriñ bi di ko fa bayal maanaam di ko lëggéeyal ci lépp loo xamante ni si wóor na ne liy mbégum sëriñ bi la war nga caa dem waaye nag jëmmi dem gi ñuy dem Xelcom nag moom loolu leneen la beneen tawféex la boo xamante ni si sëriñ bi moo nu koy fàggul ci biir dikk gi dikk Xelcom ndax su du dara it maanaam benn njëriñam ci mooy dafa dajale ndongo yu bari ci barab boobee nga xam ne laajul seeni wajur benn dund laaju leen dara sëriñ bi ci boppam moo leen di dundal moo leen di jàngal di leen dundal te borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon Seydina Omar ne ko wallahi la an yahdiyanna bika rajulun wahidun xayru min umarin naham yow Seydina Omar giññaa ci yàlla ne yàlla jubalee benn mbindeef rekk ci yow moo gën ci yow àdduna ak li ci biir kon tawfeex googu nga xamante ni si moo gën àdduna ak li ci biir moom la sëriñ bi di dagu ci biir Xelcom gi waaye tekkiwul alal jum fay wute ndax bu dee alal la rek yaakaar naa doyal na ko sëkk waaye nag kon alhamdulilah jëmmi Xelcom ci boppam moom dafay defar jëmm yi seen ñaq yooyu di rot foofee suñ ko bayee ba pare jël ko delloo waat ko ci biir njabootu yàlla gi yaakaar naa loolu tawfeex gu rëy la te kii Yonent bi saa sallam dafa wax ne benn jëmm rek joo xamante ni si masalan tey jii nga amoon sa tutànk wala beneen tutànk boo xamante ni si mi ngi ci benn barab di jàng alxuraan bu waxee baasin xam nga suñu borom jéggal na ndayam jéggal baayam jéggal maanaam ñi dëkk ca dëkk ba ñëpp kon nag yow sa wërtee ca tutànk boobee mooy la muy dundee nga ko koy dimbile kon bu fekkoon du dara lu dul loolu kese jar na ko ndax lam la defalee mënoo koo fàggul sa bopp te moom wutal la aljana am jéggalu borom bi subhaanahu wa taala te benn tutànk bu nekk biir Xelcom waxtu moom dalee ci jàng ba mu nee baa jéggal nañ ko jéggal ay waajuram jéggal sëriñu daara bi koy jàngal waaye jéggal waa dëkk bi yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax kon macha allah bu dul woon dara di loolu kese jar na maa sëriñ bi wootee jëmmi Xelcom ci boppam muy ay kàddu yu am solo kon bu ko defee rek dañuy jàll si ñaareelu question bi waaye du xaw a wute ak
ci liggéeyu toolu Xelcom bi jëm si wàllu maanaam comme si mission bi nga nekk ndax bu ñu nee Seydina Mohamed Diakhoumpa mën nañ ko dàqantale le missionnaire de Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bu ma jumee si nasaraan bi mbokk internet yi ngeen jéggal ma ko te xam ne sama gàttu àlluwa la ndax dinañuy gis ngay dem si daayira yi di fa jàngale maanaam lu ab taalibe war a comporté woo si diggante ak diinam ak si diggante ak sëriñam maanaam mu doon loo xam ne maanaam lu raar la loo xam duñ koy gis si daayira yi ndax daayira yi yu si bëri danga siy dem buñ jàngee xasida yi wala ñu zikaru la naan kafe dem kon c'est rare nga gis ab missionnaire bu mel ni Cheikh Mohamed Diakhoumpa muy dem si daayira yi di jàngale ndigley suñu borom rawatina ndigley ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bëgg nañ xam loolu jàngat boobu lan la ak yow lan moo la inspiré ba nga ñëw am xalaat boobu ne lii man dinaay dem si daayira yi di leen jàngal seen diine di leen fàttali ak seen borom naka lañ ci war a taxawee ak yooyu noonu waaw mooy ñaareel question bi. jërëjëf suñu Seynou. maanaam boo gisee li waral loolu. danoo xam ne maanaam sëriñ bi dafa indi wurus bu gànjaro woo xamante ni si nam gànjaroo wee jéggi na dayoo moom sëriñ Tuuba te dafay mel ni jëmm yi dañ koy bëgg a réere xam nga sëriñ bi dañoo ñu bari ci waxkat yi dañuy wax ne bind na 7 tonnes 500 am ñu wax ni sax ëpp na ko nag ala kulli xaal waaye loolu mu bind ci biir 7 tonnes 500 yooyu noonu luy jëriñ mbindeef rek moo ci nekk dara luy lor mbindeef nekku ci dégg moo tax maanaam jëmm yi réer gën réeroo te sëriñ bi muy bind soo demee ci tasawudu siwaan bi muy tijji tasawudu siwaan dafa wax ne yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala xamal yéen waxambaane yi su ngeen bëggee bu ngeen jëfee kenn du ne accam jiital leen xam-xam bala ngeen a jëf léegi nag alhamdulilah nu gis na loolu dafay raar ndax suñu demee ci jataay daayira yi dañuy toog jàng mi day neex ndax xasida Sëriñ Tuubaa dafa neex zikkar mi dafay neex ndax baatub laa ilaha illa allah dafa neex waaye nag dañuy fàtte point bi ëpp solo te moom mooy jàngale kan mooy sëriñ bi ak lan la indi dégg nga moo tax nag maanaam ñu xalaat ci ne léegi nag dañoo war a maanaam yulliwaat mbuusum xam-xam bi nga xamante ni si sëriñ bi dëxal ñu ko ci biiram ndax bi ko mag ñi ñëwee wax ne ko day nun de dañoo bëgg nga fàggul nu benn téere boo xamante ni si ay teggin da ciy nekk ngir ñu tegginu sëriñ bi ba muy tontu xam nga mu leen tontu na la wax ne fa xumtu mashruhan damaa jug ci lu gaaw ilaa jawaab bi jëm ci tontu leen damaa bég ci maanaam mag ñi laaj jim ko laaj na leen indi loo xamante ni si ay teggin da ciy nekk ngir ñu tegginu ci sëriñ bi ne ba ma cay dem di jëm damaa gaaw am ci mbégte ngir laaj nan ma laaj boo xamante ni si bu am njariñ la te suñu borom dafa wax ne taarifuuni xabla an taabuduun ci xadiisul xudsi wala ci xadiis bu saxiix ne taarifuuni xabla an taabuduun fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduun xam leen ma njëkk ngeen may jaamu su ngeen ma xamul naka ngeen may jaamu soo ko xamul doo ko def tey boo gisee muskila bi nga xamante ni si ku jug gis murid di dox nga jàpp ne murid bi xamul dara xam nan jàng nan ba géeju waaye nag xam-xam du wasiya maanaam du gaaya waaye wasiya la maanaam nekkul ñuy feefu nga war a yem waaye danga ci war a tàmbalee dégg nga léegi nag moo tax loolu maanaam xalaat boobu noonu lan am ba tax léegi maanaam daayira yi nga xamante ni si moo féete suñu gox bi ñu bëgg koo soppi ni ñu koy soppee nag mooy fexe ba daayira yi nekk daara nga xam ne boo fi ñëwee lu mu gàtt la nga soxla sa diine da nga ko fa dégg la ngay maanaam bu amoon ku doon dutal ci Serigne Touba wala di jàngalee Serigne Touba nu wuuteeg na Serigne bi jàngalee jëmmam su dikkee ci biir daara bi dina xam ne Serigne Touba ci lii la nekk xam nga Serigne bi nii lislaam dafee juróomi arkaan jëmmi murid ci boppam Serigne bi daf ko tënk ci ay arkaan dégg nga sifaatu shaadixil muridil bi atishar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar nga xam ne baatu xaw faxtiraar maanaam la jëfandikoo damaa ragal waru bu ëllëgatee ñu jàngalee ma murit noo xamante ni si du ni moo tax ma bindal leen ko mu ne wét ngeen koy gis maanaam nga xam ne tey jii bu fekkoon ne keneen jug na di jàngalee murit ci beneen façon nga xam ne kii mbirum boppam la yor waaye Sëriñ Tuubaa moom li mu indi leer na naññ te moom mooy wuutee wut ak sunna wuutee wut ak maanaam borom bi subhaanahu wa taala lam santaani saa bu wuutee ak moom rek nekkatul ak murit dëgg nag usil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmaani xaysu qasada nga xam ne maanaam lim la wax ne de murit fu mu mën a nekk yàlla rek lay ut moo tax mu yullil la jëmmi
maanaam manfaa boobu noonu nekk ci biir muridiyya maanaam mu yulli la ko ci biir téere yi ngir boo bëggee jëm ci njariñ loolee nga am foo maanaam yoon wa nga xamante ni si fa ngay jaar gi jëm ca loolu mooy suñu jubluwaay ci def gin def daayira yi saa buñ ca teewee lu mu gàtt-gàtt bu doon benn téereb sëriñ bi la wala benn bindub sëriñ Tuubaa ñu leeral ko mbooloo mi ngir mu nekk manfaa ci ñoom ñu xam dëgg-dëgg sëriñ Tuubaa ak la mu indi woon macha allah loolu mooy suñu jubluwaay ci maanaam mbir moomu noonu jërëjëf Mohamed Agassa si leeral gu am solo yi waaye duñ jógee tamit si wàllu maanaam njàngale daayira yi ci mission bi nga xam ne moom nga nekk muy lu am solo dafay laal suñu maanaam ñeenteelu question maanaam maanaam lu murit bi war a mel ban comportement la murit ndax tey da ngay gis benn Ousseynou bu mel man rek xëcc ab maxtom bu rëy wala solo ab bàyyilaatam bu jot ne man murit la te li war si murit amaana boo ko seetoo ba si biir Ousseynou du ko def kon kan mooy murit ak murit nan la war a mel muy si góor yàlla muy si soxna si macha allah question bu am solo ngi noonu mooy kan mooy murit sëriñ bi dafa wax ne sifaatu saadixil muridil bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar ashidqu fi maabati cheikhil abad suma imtisaala amrihi ayshu warad wa tarku ixtiraar ba mu jeex sëriñ bi dafa wax ne sifa maanaam melokaanu murit ñeenti xaaj la maanaam ñeenti sifa la ñeenti melokaan rekk la murit war a am bi ci jiitu moom mooy asidqu fi mahabbati cheikhil abad mooy nga dëggu ci bëgg gi nga bëgg sëriñ bi innal muhibba liman yuhibbu muti'u soo waxee ne dama bëgg sëñ Ousseynou mii dangay xool na mu bëgg nga nekk ca waaye soo waxee dama bëgg sëñ Ousseynou bëggul li nga nekk ca loolu jàpp naa ni bëgg bi dafa nekk ci làmmiñ waaye nekkul bëgg gu dëgg xam nga moom sëriñ bi mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yegg ca dayo ja waajoon dem Màkka yàlla def ay gàllankoor dal ci jëmmam mooy mu nekk résidence surveillée nga xam ne giiru dundam fa la nekk maanaam nga xamante ni mu sa am liberté moom sëriñ bi nee na dafa doon am lu koy wax yu dur man tuxibu wa in shakkat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awxaaru jugal nga dem ziyaare ji ki nga xamante ni si bëgg nga ko ndax soo waxee bëgg naa jëmm danga koy dem di ko nemmeeku ji di xool ca lam nekkoon nga nekk ca dégg nga kon murit bi saa bu fekkee ne lam wax ne murit laa dëgg la ci moom point bi jiitu ci moom mooy dafay dëggu ci bëgg gi mu bëgg sëriñ bi te saa boo bëggee nit nag nam mel sax souvent da ngay gis nit maanaam mu bëgg nit maanaam bay wax na muy waxee di sol na muy solo di jëfee na muy jëfee fekk bëgg gaa ko waral su bëgg gi dëggoo su mam ti saala amrihi ayshu warat ñaareelu point bi moom mooy fu sëriñ bi diglee nga jëfee sëriñ bi bu nee fii la murid du def ixtiraat maanaam sëriñ bi nee na nangam waaye baatu waaye bokkul ci ak murid sëriñ bi de bu ma waxoon ne ma nangam danaa xool li nga xamante ne si moom la ca jamono dëppool ma jëfe ko bàyyi nekkatoo am murid ndax sëriñ bi dafa tënk yoon wi dafa wax ne moom moo ko bindal boppam wax ne yii ñooy melokaan yu murid su nekkul ci yow da ngay uti jiwaat maanaam melokaan yi ba mu nekk sa jëmm ñu doog reconnaître loolu xam nga nit nag du nax boppam souvent nag da ngay gis koo xamante ni si dafay nax boppam da ngay woote ne am murid laa ba pare sëriñ bi la muy digle doo ko def wala la muy tere ca nga nekk bu boobaa kat ala kulli xaalin joteewutoo dara sëriñ Tuubaa ndax sëriñ bi moom lam digle ak lam tere ñëpp xameef na ko kon murid bokk na ci ay sifaam moom mooy imtisaalil awaamir fu ndigalu sëriñ Tuubaa rocee rek fu ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha rotee rek nga jug jëfandikoo loolu waaye doo xool la ca wayef ak la ca nooy bu ñaareel bi moom mooy tarkul ixtiraad murid dafay bàyyi gaaral sëriñ bi sëñ Mountakha de def na waaye sëñ bi de bu defoon nii su xëyoon suba rek nañu nàngam kon yow yaa jiite sa bopp yow comme loolu bokkul ci melokaanu murid maanaam murid du def ixtiraat gaaral sëriñ bi bu defoon nangam naka noonu murid tamit du tànnal boppam al ixtiyaar tarkul ixtiyaar mooy ñeenteelu point bi murid du tànnal boppam sëriñ bi ne la nangam ji def leen nangam ngeen ne nangam ji ne def xam nga bërki démb rek bi Sëñ Muntaxa joxee Baay Faal yi kii mbalem Tuubaa mi ci àjjuma ji gis nga jëmm jooju kër maanaam ndigal li jaar ci kaw këram goo xamante ne si def na ci nangami million waaye dane mbégte laa ci am
ci sëriñ bi sant gi ma sant lii ma tàmbalee ci sama mbirum bopp kenn dootul bañati parce que bu fekkoon ne am na koo xamante ni si bâtiment wu téeméer la fa samp gis koo xamante ni si bâtiment junni la samp nangoo joxe loolu kon kooku nangoo waroon a gàntu du gàntu kon moom yóbbaale ñuy bëri géew kon murit mooy noonu lay mel mooy murit dafay am pas-pas fu sëriñ bi ne nangam ne xam ne nangam jooju mooy gën ci moom gis nga Baye Niass dafa bind benn téere bu ñu tuddee ruuxul adab nee na sëb sëriñ sax bu la gëddee nee na gëdd googu moo gën ci yow dégg nga kon si fa yaa ngi noonu saay boo xamante ni si jëmm ji nag maîtriser ñeenti yooyu noonu ba xam ne wóor na ko ne mi ngi ci ba boo xam ne murit dëgg na léegi nag diggante mag sëriñ Tuubaa sëriñ bee ciy des waaye nag yooyu bu ci am ak wuute nag bay boo mu xam ne da koy dem wuti jowaat ba am ko dooga ñu dooga reconnaître ak muritam incha allah ak sa muy ay kàddu yu am solo sëñ Mohamed daanaka lu ñu dese si ay waxtu bareetul waaw muy ñetti simili rek naa dañ koy tënk rek si diggante ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak maam Cheikh Ibrahima Fall seen diggante bëgg nañ ngay nuyu si ay leeral macha allah xam nga sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra maanaam mooy bët jëmi bët li ciy ñuul ak li ciy weex li ciy weexee sëriñ Tuubaa li ciy ñuulay Cheikh Ibra sëriñ bi du dem bàyyi Cheikh Ibra Cheikh Ibra du dem bàyyi sëriñ bi dégg nga moo tax nag sunu barab yi ñu nekk jëmm mës naa faa toog ba mu yàgg gis koo xamante ni si ma nga takkaayu naan ba mënatul taxaw tëdd ci benn buntu magasin bu nekk foofu may romb noonu am jëmm ju ne ma xoolal Baye Fall bi ma ne ko wallaahi waxoo dëgg mu ne ma Baye kii tëdd nii Baye Fall la ma ne ko waxoo dëgg Baye Fall sëñ bi Baye Fall kii du Baye Fall kii bàyyil Fall la Baye Fall mooy ki nga xamante si Ibra dëgg mooy ki nga xamante ni si la Sëriñ Tuubaa santaane woon moo ci jëf-jëf joo xamante ni si kenn fekkaatu ko ci xam nga Seydina Omar dafa ñëw fekk lislaam nekk fanweer ak juróom-ñeent mu ñëw mottali ko ñeent fukk bokk ci ñeenti xulafaawu yonent yi sallallahu alayhi wasallam dégg nga sëñ Ibra bul jàpp ne moom moo njëkk ci kër Sëñ Tuubaa lan moo tax nag suñ tuddee Sëñ Tuubaa ne Sëñ Ibra loolu jëfam la kon nag Sëñ Tuubaa ak Sëñ Ibra moom mi ngi naan nga naan yàlla ak yonent bi daal kenn mënu leen a tàqale léegi nag ña nga xamante ni si dana wuutee jëmmi Sëñ Ibra ci boppam tey tuddoo Sëñ Ibra nag ñooñu moom am na muskile bu rëy ndax Baye Fall du ni nga ko xamee ci gii jamono nes koy waxee takk ko ay takkaayu comme lan takkaayu tux naan sàngara yooyu dafa xaraam naan sàngara dafa xaraam ci lislaam sàngara dafa xaraam ni Baye Fall war a mel Baye Fall dëgg mooy jullit bi gën a baax xanaa xamoo Baye Fall moo gën a baax ci àdduna wallahi Baye Fall mooy xam nga yonent saa sallam suñu borom ba mu koy wax ne ko wa innaka la ala xuluqin azim dafa am nu mu dindi ci moom ba pare doo ko wàcc aaya boobu ci moom Jibril dafa ñëw xar dënn bi génne loolu ñuy tuddee soxor ci moom ak bañ ak xeet yu mel noonu ba pare yàlla daal koy confirmer ne ko wa innaka la ala xuluqin azim léegi yaa ngi ci niveau yu kawe ci jikko ju rafet jëmmi Baye Fall dëgg nag foofu la ne Baye Fall bu yoroon benn rek nga soxla ko yow mu xañ ko boppam jox la ko dégg nga Baye Fall bu la fekkoon fii nga toog benn toogukaay nekk fi mu féete la mag sax ci suuf lay jëm bàyyi la kaw gi Baye Fall bu ñëpp nekkoon ci biir barab yi nii ñëpp toog mu leen di liggéeyal Baye Fall du jëw Baye Fall du fen Baye Fall du tux Baye Fall du naan sàngara wurus bu sellul bokku ca te Baye Fall dëgg nag mooy wurus maanaam jëmi Seex Ibra daal mooy koo xamante ni si àdduna yëpp suñu ko royoon yaakaar naa fépp fu ñu nekk tawféex rek la ñuy am fi mu ne bu nee jëmm ji nii seen kër saa ay Baye Fall la de xamal ni kooku mu ëpp njariñ ci biir barab bi mu nekk sax su nee jëmm ji saa ay kii de mooy Baye Fallu koñ bi kooku mu ëpp njariñ ca koñ ba kon xanaa kookoo fa gën a baax te Yonent bi saa sallam nee na ki nekk sang mbindee fi mooy ki leen di liggéeyal Sëriñ Tuubaa boo demee ci Masaalik dafa wax ne bu ëllëgatee yomal xiyaam borom bi dafay woote daal ne ayna ahlul xidma lil muslimin ana ñi doon liggéeyal jullit ñi ñu ne ñoo ngi nii tàllal seeni loxo mu daal ne imdu maanaam dem leen aljana te du ngeen ànd ak coono
du ngeen ànd ak fitna. incha allah boole. kon jëmmi Baye Fall xanaa moo gën a baax. wallaay kon nag lépp lu wuuteeg loolu nag. baax googu noonu lépp lu wuuteeg moom. kooku moom bàyyil Fall lañ koy tuddee waaye day su ko tuddee Baye Fall incha allah. macha allah. ak sa Seydina Mohamed loolu dinaan lu def si nag bi xajul si kin bi. macha allah. bu fekkee am nga numéro booy joxe rek comme ñu la soxla pour wàllu conférence wala waxtaan si li jëm si wàllu sëñ bi rek xam naa da nga koy jàlle rek ak kàddu cant comme ça ñu teg ko la ci rek ba beneen yoon incha allah. incha allah jërëjëf sëñ Ousseynou macha allah li nga wax rek lii duuf ci nag bi xajulawul ci cin gi. ñoo bokk daayira Nuuru Daarayni ngay jàmbaar lool wax dëgg fa yàlla kii di ko am pëseef te di ko am teggi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant tamit waa barab bi nga xamante ni di sant waa barab bi ñu nekk it te moom mooy Office 7 TV di leen gërëm bu baax di leen ñaanal barab bi suñu borom gën ko yokk ba mu nekk ay barab yu mag a mag yoo xamante ni si la leen dégg fu ne di sant sama wajur jigéen yi nga xamante ne si moom laa bàyyi ci kër ga ak samay mag yoom bàcc yoom Magay yoom Moor ak yoom ma Abdou sama rakk ak yoom sama soxna macha allah soxna su jàmbaare soo xamante ni si may dimbali mooy Matu Jaay ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ak di waa barab bi yëpp nag di sant waa daayira Nuuru Daarayni Touba Baxdaad ak waa Nuuru Daarayni marché di sant waa Xidma ak waa Safinatu Amaan ak daayira yi nekk ci gox bi yëpp ak waa ngootu Cheikhul Khadim di sant jëwriñ ñi ñoom sëñ Cheikh ñoom sëñ Xaali ñoom sëñ Fàllu ak ñi nekk ca barab bi ñëpp nga xam ne ñëpp ay jàmbaar ñoom sëñ Jamme nga xamante ne si ay murit lan yoo xamante ne si moom macha allah ñu ma jàppale lool bu baax ci liggéey bi ñu ngi leen di sant bu baax rawatina sëñ Cheikh macha allah nga xam ne du gàntu kenn ñu ngi koy ñaanal tawfeex suñu borom def na ko tawfeex kon bu ko defee ñun xam naa ne moom macha allah ñu ngi ci liggéey sëriñ bi moom numéro bi ñuy joxe moom mooy 78 491 47 21 mooy suñu numéro yi bopp waaye nag ñun duñ conférencier waaye nag ñu ngi ci liggéey Serigne Touba nag moom ku ñu soxla ci liggéey Serigne Touba lépp luñ jàpp daan ko bàyyi bu ko defee ñëw ànd ak yow ci liggéey bi incha allah ba mu mat ñu daal di delluwaat suñuy barab incha allah rabbi noo ngi sant bu baax tey gërëm bu baax waa xiru daxman alhamdulilahi rabbil alamin ak sa sëñ Mamadou macha allah am nañ mbégte bu baax nag waaw di ñaanal tamit sama waajur bi nga xam ne mën naa ne bàyyi la si man génn àdduna depuis àdduna di bàyyi Mamour Diop di ko ñaanal suñu borom tamit xaare ko aljana yàlla suufu Jurbel woyof si kawam yàlla muy ku ma teg si siraatal mustaqim ku ma xamal lu bari nag du sama waajur bi ma jur direct waaye ku ma yar la participer sama dund la bàyyi Mamour maa ngi lay ñaanal bu baax di la jàll njaboot geeg bokk yeeg famille beeg yëpp waaw di woo tamit partenariat yi tamit ñu ñëw xam ne toolu seen bi tamit waaw muy ngi seen kaw te xam ne moom du bàyyi dara lépp ngir liggéey sëñ bi ku si mel ni salon Darmanko bu bari ñu ngi koy woo di sama doom Ulay waaw sa numéro téléphone 77 874 67 27 waaw ñu ngi la siy woo bu baax a baax Fall Plombier waaw ñu ngi lay woo bu baax 77 890 86 30 waaw ñu ngi leen di woo bu baax a baax si partenariat bi ngeen jàpp si sponsor bi kon bu ko defee rek ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatulah di wax ba dimanche bii ñëw incha allah ak beneen mbokki taal bi ak beneen jàmbaar si yoonu toolu sëñ bi kon bu ko defee ñu ngi dégluwaat bu baax a baax mbokki internet yi asalaamaaleykum wa rahmatulah.